salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar ñu dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax te yëpp doon yu am njariñ bu ko defee ñenn ñi di bind seeni tur ci commentaire yi ñu koy jottali ngir ñu di leen ko leeral am na ci it ñuy jaare ci WhatsApp xëy na ñi nga xam ne duñu am yéen bind seen tur ci commentaire waaye ala kulli xaaleen rek bu soobee yàlla tey moom yi ñu am ci war ko leeral xam naa xaw na sakkan tuuti waaye it ñu toppee ko noonu rek ngir xaar bi bañ a yàgg bu ko defee Fallou Seye xam naa moom nee na bu sam yàgg na fi Fallou Seye Modou Mbaye Ibrahima Mbaye Modou Seck Mohamad Nday ñooñu incha allahu taala ci lañ war a ñëw leeral ko bu soobee yàlla kon rek fa tabarakallahu dañuy njëkk rek Muhammad barkeeloo ko dem soob na yàlla borom bi bu ko defee Muhammad moom moo xam ne tabian bi mu amee naar yu la Muhammad tabian bi mu amee naar yu la mu bàyyi ko xel incha allah dem soob na yàlla valeur numérique bi sax ñu boole ko ci rek 92 la bu ko defee nag étoile bi di sams maanaam soleil bu ko defee nag sarax yi mu xam ne ndem soob na yàlla li ëpp ci li ñuy togg ci cin rek bokk na ci saraxam la moo xam dafa togg ay xeetu soos saraxe ko moo xam dafa togg lu mel ni laax saraxe ko moo xam dafa togg lu mel ni ceebu jën saraxe ko su fekkee sax dafa dem ci benn restaurant mu jënd ay palaatu ceeb saraxe ko loolu ba tey baax na ci moom Muhammad mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla ba ci mbiskit baax na ci ay saraxam moom Muhammad mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala bu ko defee moo xam ne étoile am boobu di sams heure yi muy taxaw moom Muhammad dimanche comme moo ay 7 heures lay génn ci suba bu demee dafay dellu siwaat 14 heures altine 11 heures lay génn bu demee dafay dellu siwaat 18 heures talaata 8 heures lay génn bu demee dafay dellu siwaat 15 heures àllarba dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn alxames dafay génn 9 heures bu demee mu ngi dellu siwaat ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 4 heures aljuma dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu ko defee samedi mu xam ne dafay génn 10 heures étoile am boobu di sams bu demee dafay dellu siwaat 15 heures ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala kon bu ko defee su fekkee daal mën naa bindulu fatiha 1000 yoon mooy 1000 fois loolu moom baax na ci lool moom Muhammad mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla suñu borom bu ko defee dañu ciy teg ndem soob na yàlla Fallou Seye lañ ciy teg bu ko defee moom mu xam ne tabian bi mu amee 3 bi la maanaam suuf Fallou étoile bi nekk zoxal mu bàyyi ko xel ndem soob na yàlla suñu borom étoile bi di zoxal tabian bi di suuf bu ko defee saraxam nekk mboq ak dugub wala ceeb loolu moom moo nekk saraxam moom Fallou mu taamu ci chiffre impair yi baax na lool bu ko defee bu dee dimanche étoile am boobu di zoxal dafay génn 11 heures bu demee dafay dellu si waat 18 heures fekk nag étoile bi dafa lëndëm donc faaw dund gi mënul ñàkk am ay gàllu góosee jafe-jafe bu ko defee altine dafay génn 8 heures donc bu demee dafay dellu si waat 15 heures bu dee talaata dafay génn midi benn yoon boobu lay génn àllarba dafay génn 8 heures bu demee dafay dellu si waat 16 heures alxames dafay génn ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 1 heure benn yoon boobu lay génn vendredi nag dafay génn 10 heures bu demee dafay dellu si waat 17 heures samedi nag étoile am boobu moo aaye moo tax 7 heures lay génn bu jant bi fekk bu demee dafay dellu si waat ndem soob na borom bi subhanahu wa taala 14 heures mu bàyyi ko xel bu ko defee kon mu xam ne rek bokk na ci li mu mën a bind di ko jëfandikoo mooy ida waqaatil waaqia ba saaru jeex bu ko mënee bindulu 3 yoon baax na ci moom loolu mu di ko jëfandikoo incha allah kon ñaareelu tur baa ngi noonu di Fallou Seye mu bàyyi ko xel buñ jugee ci Fallou dañoo dellu siwaat ci Modou Mbaye
ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala kon Modou Mbaye moom mu xam ne tabiam naar wi la moom étoile am di sams tabiam naar wi la étoile am di sams saraxam di laax wala sondel wala mburu laax wala sondel wala mburu mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla bu ko defee saraxam yi xawma wala boog étoile bi laa boo wax heure yi muy taxaw dimanche 7h lay génn bu demee dafay dellu si waat 14h mu bàyyi ko xel altine dafay génn ndem soob na yàlla 11h bu demee dafay dellu si waat 18h talaata dafay génn 8h bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla 15h àllarba dafay dellu si waat 12h mu bàyyi ko xel alxames dafay dellu si waat dafay génn 9h donc bu demee dafay dellu si waat 16h aljuma dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn àllarba nag xawma samedi nag moom dafay génn 10h bu demee dafay dellu si waat 17h kon fa tabarakallah bu ko defee rek mu xam ne moom Modou Mbaye su fekkee mën na bindulu inna fatahnaa ba mu jeex juróom-ñaari yoon baax na ci moom lool mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla suñu borom donc boo jógee ci kooku da ngay ñëw ci Ibrahima Mbaye Ibrahim tabian bi mu amee dafa nekk maa iyu maanaam ndox étoile bi di mustari loolu mot naa xam sarax yi di xorom wala guro wala pom wala diwlin wala soow wala xaal yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk moom Ibrahim fa tabarakallah bu ko defee mu xam ne heure yi étoile am boobu di mustari di génn bu dee dimanche midi lay génn benn yoon boobu lay génn bu dee altine te mooy lundi dafay génn 9h bu demee mu ngi dellu si waat 16h bu dee talaata dafay génn ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn àllarba 10h lay génn bu demee dafay dellu si waat 17h alxames dafay génn 7h bu demee mu ngi dellu si waat 14h bu ko defee mu xam ne vendredi dafay génn ndem soob na yàlla suñu borom 11h bu demee dafay dellu si waat 18h samedi dafay génn 8h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla suñu borom 15h kon mu bàyyi loolu xel bu ko defee rek ñu dénk ko su fekkee mën na ko te yàlla dimbali ko ci alquranul karim mu bindulu suratu mulk ba mu jeex tàkk benn yoon mu boole ko juróom-ñaari xalu safara di ko sangoo fa tabarakallah moom Ibrahim moom yàlla dina ko defal jàmm salaam teranga ci barke alquranul karim bu ko defee rek mu topp ci nday nag moom tabian bi mu amee fa tabarakallah dafa nekk 3 biu maanaam suuf étoile bi nag di zuhratu ay aljuma bu ko defee mu xam ne mën na bokk ci ñi nga xam ne daanaka ku leen gis rek da leen di sopp waaye fa tabarakallah dimanche wala boog laata loolu ñu ñëw ci sarax yi ndax sarax yi moom am na solo sarax yi ñebbe baax na ci moom moo xam dafa xonq wala dafa weex wala dafa ñuul gerte baax na ci moom ceeb baax na ci moom dugub baax na ci moom mboq baax na ci moom ñàmbi it baax na ci moom xataa ba ci xeet yeneen yi nga xam ne day sax ci suuf moo xam pomme de terre wala pataas yooyu yëpp baax na ci ay saraxam moom nday fa tabarakallah mu bàyyi ko xel bu ko defee étoile am boobu di Zuhra bu dee dimanche mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si waat 15h bu dee altine mu ngi génn 12h bu fekkee nag benn yoon boobu lay génn bu dee talaata nag mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si waat 16h bu dee nag àllarba dafay génn ndem soob na yàlla suñu boroom dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn bu dee alxames étoile bi 10h lay génn bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla suñu boroom 15h bu dee vendredi dafay génn 7h bu demee mu ngi dellu si waat 14h bu dee samedi dafay génn ndem soob na yàlla 11h bu demee mu ngi dellu si waat 18h kon loolu mooy mbiram nday mu bàyyi ko noonu xel ndem soob na yàlla bu ko defee rek
su fekkee mën na bind fii jiidiha 1111 mu boole ko doomu jàngu mooy taalibe yi nga xam ne dañuy jànge mat bu ñu taalee guddi gi di jàng doom boobu boole ko moom loolu moom bu ko defee mën naa gis ne mbiram dana gën a taw feexe fa tabarakallah moom nday mu topp ci Modou Seck tabia bi mu amee moom di naariyu mu bàyyi ko xel tabia bi mu amee di naariyu bu ko defee bu bëggoon a xam valeur numérique bi day xool rek bu defee 40 mim waaw gi di 6 46 mu boole ci del gi 4 la kon 46 plus 4 lay def plus 300 mooy siin si plus 20 ci kaaf gi loolu nag après mën nga ko totaliser sa bopp xool lum lay jox wala kulli xaal Modou moom tabian bi mu am naar yu la mu bàyyi ko xel étoile bi di sams naar yu la étoile bi di sams donc bu ko defee mu xam ne kon sarax yi dafa nekk fataaya baax na ci beñe baax na ci café baax na ci waxuma nag bu mokk wala demee noonu café boo xam ne defar nañ ko pare te seddut dafa tàng ba tey bu dee mburu baax na ci bu dee ceeb it bu ñu togg ba noppi baax na ci moom Modou Seck bu ko defee mu xam ne heure bi étoile bi di taxaw dimanche moom dafa nekk ndem soob na yàlla suñu boroom dimanche étoile bi dafay génn 7 heures bu demee dafay dellu siwaat 14 heures altine dafay génn ndem soob na yàlla 11 heures bu demee dafay dellu siwaat 18 heures talaata dafay génn ndem soob na yàlla 8 heures bu demee mu ngi dellu siwaat 3 heures àllarba dafay génn étoile boobu di samsu 12 heures bu benn yoon boobu lay génn bu dee jeudi dafay génn 9 heures bu demee mu ngi dellu siwaat 16 heures te mooy 4 heures bu dee nag vendredi dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee samedi 10 heures lay génn bu demee dafay dellu siwaat 17 heures kon loolu mooy mbiram Modou mu bàyyi ko xel bu ko defee rek inna anzalnaahu su fekkee mën na ko bind di ko jëfandikoo loolu kat mu xam ne baax na ci moom loolu moom Modou Seck mu bàyyi ci xel kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim ñu yemandi fii ba beneen yoon ñi ci des bu ko defee suba rek bu fekkee jotteel na am ñu ñëw ci ñoom bu jotteel tamit ñu bàyyi ko ba heure bi ci guddi rek incha allah